ça va ñu ngi ziar léegi tey ça va ça va. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Turfus yi asalaamaaleykum mbokki seetaan seen course nuyu naat nañ leen ci saison 2023 2024 mbokk yi tey nag ñi ngi fas yéene ubbi saison bi ci hippodrome El Hadji Ndiaye Macodou Diop bu Thiès kaay waaye nag seen course tey daf leen a fas yéene defal reportage spécial gis ngeen maa ngi jógee ni sama kër su ma paree dinaa jaar Lonase fi nga xamante ni fa la Dora Baldé nekk directeur Lonase kenn ku ne xam na ni Lonase incha allah dafay nekk partenariat ak seen course ci tous les ci durant wu saison course hippique yëpp bu ñu fa jógee tamit dinañ jaar AIBD kenn ku ne xam ne tamit AIBD day nekk partenariat ak seen course durant saison course hippique yëpp bu ñu fa jógee nag dem ci hippodrome El Hadji Ndiaye Macodou Diop bu course bi jeexee nag ñu àndante yéen dem ba Ngor jaaraama tey Omar Bawa Junior dafa invité dîner spécial cocktail bu am solo tey ci 24 décembre bi su ko defee nag foofu lañu tëjee seen plateau mu nekk reportage bu am solo tey ñu leen ko defal seen course seen bëgg seen xam ma jom Mbaye Peex ak Babacar Mar ay ci léegi-léegi nii la Thiès ouverture saison 2023 2024 ay ci ñu dem. ñu ngi génne ni Cyprès 1 fii di la derrière hôpital Samy fii laa dëkkee tey nag ni ma ko waxee sànq rek ci seen course ak seen bokk seen xar ma jom Mbaye Peex tey ñu ngi dem hippodrome El Hadji Ndiaye Macodou Diop bu Thiès kaay ci ouverture saison 2023 2024 mu nekk ouverture saison boo xamante ni tey ñëpp kenn yaakaarul woon ni tey saison bi dina ubbi ci 24 décembre ñi ngi doon yaakaar sax après sax février kenn ku ne gis nañ tamit ñi ngi ci feetu décembre yi toile fakal ñi ngi ci suñ ci jógee ñi ngi jëm ci coupe d'Afrique bi Sénégal qualifié war a dem coupe d'Afrique kenn ku ne gis na tamit ki nga xamante ni mooy Alain Cissé loolu lépp tamit nekk enjeu ci réewum Sénégal ñu boole ceek élection yi nga xamante ni moom la ñu jublu mu nekk loo xamante ni lu am solo la nekk loo xamante ni tamit Sénégal ñu ngi ciy am ay tiit ak njàqare waaye ñun CNG bi ñu am jël seen ay matukaay ku ci mel ni Omar Bawa Junior nekk vice président jël intérim bi ci ki nga xamante ni mooy président Cheikh Tidiane Niang fii ñu taxaw nii maa ngi yokk sama pneu bi air moo sama pneu bi daa xaw a manqué air ma dolli ci air su ko defee après ñu continuer waxtaan bi ba léegi ñu ngi yegg seen course dama ciy dolli air rek du yàgg grand ça va nañ def ça va mbaa yéen jàmm baax ça va air laa bëggoon rek ci pneu bi ça va gis nga maa ngi dolli air fii sama wetu kër la ba léegi sama kër mi ngi à côté saa su ma ñëwee fii Cyprès ñu ngi ci 2 voies yi nii 2 voies yi nga xamante ni moo jógee ci VDN bi jëm camp pénal ci 2 voies yooyu lañ nekk saa su ne gis nga fii laa dolli sama pneu ñëwal grand ñëwal wala nga ragal caméra bi grand non amul problème da nga ragal caméra bi da nga bañ feeñ non bu ragal dolli ma si pneu bi air pneu bi nag souvent day manqué air xam naa su ma ñëwee dana ñëw ngeen xoolal ma ko dégg nga sinon ñu changé pneu bi wala ñu xool qu'est-ce qu'on fait dégg nga parce que comme que bi mooy mission bi ci leen ñuy defee mission ci leen ñuy tukkee ci leen defee yëpp daa war a wóor quoi loolu ma si air bu baax a baax ba am air. oto waaw nañuy vérifier bu baax a baax seen oto rawatina booy def long voyage vérifier bu baax a baax say pneu vérifier bu baax a baax say lépp loo xamante ni loolu nga war a def rek lépp loo xam si ne luy téye oto bi rek war nga ko mën a vérifier ba mu leer su fekkee oto bi amul virage nga vidé ko lépp loo xam si lu war a am ci oto bi rek nga def ko ci oto bi day tax su ko defee. gars yi sa dootoo fa demat yow dina kii ñu ngi doon rek day tax bu ko defee day tax oto bi nekk ci sécurité lu am solo la gis nga pneu bi def nañ ko ba mu baax macha allah léegi pneu yi lay xool defee mu dolli ci air pneu boobu baax na wala dolli ci tuuti ak pneu bee nee ba yaakaar naa gis nga ñu ngi nii doon lañ pneu yi air ba pare léegi nag ñu déggaat ci oto bi daal di continuer suñu trajet léegi nii ayca.
tracé ñu ngi nii si rond point bi waaye nag ñu ngi nii si rond point bi ci rond point bi nga xamante ni fii ci ba léegi si Sipres la fii rond point bi moo nekk rond point beneen bi jëm Foire léegi nag ñun tali bi jëm Foire nii la ñuy jël camion bi moom moytu ko naa ko bàyyi mu dem moom moytu ko moom naa ko bàyyi mu dem gis nga ñu ngi nii di avancé mbokk yi seetaan seen course tey reportage spécial yéen ñi ñuy doog a dab moom lañ leen fas yéene amal fas yéene jëmale ko nag ci ouverture saison 2023 2024 seen mbokk seen xam ne ñoom Mbaye Pekh ñu ànd ak Babacar Mar ci caméra bi ak mooy réaliser émission yi ba mu am solo ñu di ko gërëm bu baax a baax di wax ni daal mbokk yi tey daal ñu ngi noonu ñu ngi nii daal tey daal dañ leen a fas yéene dafa reportage bu am solo ci course hippique waaye rawatina ci saison bi nga xamante ni moom ñu léegi nag ginnaaw départ de kër gi dañuy jaar ni Lonase ñu ngi noonu yaakaaroon nañ ni course du ubbi yaakaaroon nañ ni course ren mën na nekk saison blanche waaye yàlla dogal na ci xarañteewu membre yi nga xamante ni fal nañu leen bien vrai que seen fal bi seen kii bi yàggul du yàgg ndaxte le 31 décembre bi lañuy jeexal tàkk waaye teewul am nañu matukaay fexe nañ ba dinañ dawal 2 journées te yàlla ñi ngi ñaan yàlla nañ leen continuer à vie ñooñu ñu continuer dawal gis nga may ni foire bi dama fi jaar tamit jël Papa Sall léegi nag départ nañ Babacar Ma fi nga xamante ne mooy foire bi léegi ñu ngi nii nag jëm jël ci autoroute bi gis nga tali autoroute baa ngi nii dañ ko jël su ko defee wàcc mbartalu ndànk ci Lonase bi nag mi ngi nii fii nag fi la Dora Baldé nekk directeur général de Lonase nga xamante ni Lonase dafa nekk partenariat ak CNG course bi partenariat boo xamante ni loolu ci gouvernement au Sénégal ñoom ñoo ko boole pour recette brute yi nga xamante ni Lonase mi ngi koy jot mu di ci génne 2% di ko jox course hippique pour course hippique di mën a dawal seen i fas ndaxte xaalis bi dugg fii fasa ko fi dugal moo tax xaalis bu fa war a génn nag fasa ko fi war a génne loolu nag la nguuru Sénégal xam moo tax ñu bindal ñu cahier de charge boo xamante ni Lonase daf ñuy jox 2% ci recette brute yi nga xamante ni ñoom dañ koy jot tous les jours 2% yooyu nag bien vrai que appliqué wuñ ko ci na mu waree waaye tamit ñu ngi ciy def li nga xamante ne moom lañu mën Dora bi mu ñëwee fekk Lat Diop li mu doon def moom tamit bi mu ñëwee dañuy du ma ci wàññi dara dama koy yokku waaye du ma ci wàññi dara loolu moo tax ñun tamit mënu jàppale wax dëgg yàlla nit dinañ signé partenariat boo xam ne dinañu jàppale ci wàllum liggéey bi nga xam ne ñi ngi ko liggéey muy communication bi nga xam ne ñi ngi ko def ci wàllum course hippique moo tax dañuy wàcc rek ñu ko defee ñu maag Babacar maa ñu visité ñu xool taxaw ñu xool Lonase mi ngi nii fas yéene nañoo signé ak ñoom partenariat boo xam te ne ñun ak seen course ak Lonase dañuy ànd liggéey bu am solo ñu di ko ñaanal vraiment Dora li mu yéene liggéey ci course bi yëpp yàlla na ko yàlla defal ba mu liggéey ko ci sagoom ak ni mu ko bëggee ci barke Serigne Touba parce que nit ku baax la te vraiment gis nañu ay jéego yi nga xamante ni mi ngi koy def ngir jëmale ko Lonase li ma gën a neex ci moom mooy bi mu ñëwee daf ni dana fi yàgg te mu ñëw ay contrat yu baax dañ leen defal contrat durée déterminée defal leen contrat CDI te loolu dafa am solo nit ki doo bàyyi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk yàgg yor benn contrat prestataire rek pour de ay ati at loolu tegul fenn société yi nañuy xool ci seen diggante ak seen borom nit koo xamante ni mi ngi liggéey saa su ne nga defal ko benn contrat boo xamante ni contrat bi bi mu ko amagul boo amagul sax doom te léegi ay doomam ñu ngi jàngi ko def lépp loolu tegul fenn Dora nag bi ñu ñëwee loolu la ci Lonase daf ni carrément ñi nga xamante ni yàgg nañ fi seen i contrat dama koy changé dañ leen defal contrat durée indéterminée defal leen contrat CDI te loolu dafa am solo loolu na ko DG yëpp toppandoo comme Dora Baldé loolu ñu ngi leen ci sant baax di leen ci gërëm di wax ne suñu partenariat bi ak yàlla na ko yàlla gën a saxal yàlla gën ko boole ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis nga jógee na Lonase rek léegi dañu dem AIBD dañu jaar AIBD kenn ku ne xam ne sama diggante ak Ablaye Dieye directeur général la AIBD nit ku baax koo xamante ni moom tamit course yi daf ñu bëgg a jàppale mu ñu ma à travers sa communication dinaa ci jàppale course yi pour sponsoriser la seeg yow partenariat pour jàppale la nga xamante ni di nga mën a liggéey bu am solo jëmale ko ci wàllum course bi ñu dem AIBD. AIBD tamit ci Ablaye Dieye directeur général de l'AIBD
wax dëgg yàlla moom tamit ñu liggéey bu am solo ci wàllum ci AIBD barki dem rek la ñu ànd ak moom bi le 7 le 7 décembre bi passé la ñu ànd ak moom dem fi nga xamante ni mooy Ndar Géej mu inauguré fa pont aéroport Ousmane Masseck Ndiaye macha allah keroog bi ñuy jógee fii avion lañ jël wàcc Ndar bi ñu fay jóge waat avion lañ jël wàcc waat Dakar mu nekk loo xamante ni léegi tous les jours dina am Air Sénégal bu dem Ndar ñëwaat Dakar mu nekk loo xamante ni tey mën nga xëyee fii léegi nii dem añee ji Ndar lijjanti yi nga lijjanti gonte waat fa ñëw reer si Ndakaaru loolu nag nekk na ay amélioration yoo xamante ni Abdoulaye Dièye moo tax mu am ñu di ko ci sant bu baax aéroport Cap Skirring pare na ñu avion yaa ngi fa Ziguinchor léegi mu pare léegi mu ngi phase terminal yeneen aéroport yi des yëpp Kédougou barki démb bi ñu ànd ak président falan wàcc ak avion nekk lu am solo boo demee Kaolack barki démb bi ñu ànd ak président bi ñu jógee Kédougou Kaolack lañu wàcc ak avion mu nekk loo xam si tamit lu am solo la boo demee Tamba Kounda tamit noonu boo demee fi nga xamante mooy Fouta boo demee Fouta tamit léegi mën nga fa wàcc ak avion mu nekk loo xamante lu am solo ñu ngi ci phase terminale yi moom tamit mu ngi liggéey bu am solo ci aéroportuaire yi nga xamante ni ñoo nekk ci région ci Sénégal yëpp dafa bëgg président dafa bëgg daf ko sant ni ko dama bëgg sa aéroport yi nga xam région yi nekk ci Sénégal yëpp fenn fu ne am fa aéroport bu bees tax boo xamante ni aéroport international lay nekk avion mën a jógee États-Unis sax wàcc foofu loolu nag dafa nekk loo xam ne lu am solo te loolu lépp ci liggéeyu Abdoulaye Dièye la directeur général de l'AIBD ñu àndante ak moom nag AIBD nekk partenariat ak ñun fas yéene jàppale nu ci saison course hippique 2023 2024 loolu lépp nag ci biir seen course lañ ko amee incha allah bu partenariat yëpp su dajee bu neexee yàlla bëgg nañ chaque dimanche incha allah ñu defal leen direct ci seen course loolu nag liggéey moo ko mën xaalis moo ko mën te ñi ngi ciy am yaakaar bu baax a baax yàlla nañ ci yàlla àggale ak jàmm en tout cas daal tey ñi ngi nii ci route bi xam naa dama leen di bàyyi su ko defee ngeen dund ambiance tuuti ñu àndandoo dem jaar AIBD bu ko defee ñu doo ko dem ci course bi ouverture saison 2023 2024 ak seen bopp xam ne ñoom Peex Babacar Mar seen course ay tey sànq ni yónnee nañ ma photo yi stade beeg tribune bi defar na ko ba mu rafet moom Omar Bao Junior waaw di nit ku baax koo xam si ne ci CNG course bi la nekk waaye di jàppale course bu baax a baax nag waaw loolu moo tax tey ouverture bu am solo la ñuy def fële ci hippodrome El Hadj ñoom ko di jóg tur fis yëpp ñu nga fa jëm ak Sénégal yëpp ñu nga fa jëm tey waaw sa waay wax na ko sànq El Capo façon Omar Bao Junior la wax na dëgg El Capo Omar Bao Junior ko moom waaw Louga loo tey ñëwul bay Joof yor ñëw na Aminou Ouma tey ñëwagul moom tey première journée bi la moo tax fas yooyu da ngay daas fanaanal ñooñu da ngay daas fanaanal expert toile fa kalat fan yi mi ngi ci forme mais ñëwagul moom tamit waaw loolu lépp nag Omar Bao Junior ko moom écrit Lampa Fall waaye tey dina fa dajeeg ay naataangoom ku mel ni maître Souleymane Diagne tey ñëw na waaw ku mel ni toile fa kala macha allah ñu bari ñoom Mbaye Diène Mbaye ñoom ñëpp kenn ku ne mobilisé nga préparé pour tey pour journée bi am solo waaw ñu leen di gërëm bu baax tey daal waaye di gërëm Omar Bao Junior ci taxawaayam ci course hippique waaw ci taxawaayam bépp nag ngir jàppale son excellence président Macky Sall doo nga tax mu di ko def waaw Omar Bao yóbbante nañ la ci moom ndax su sama moom waaye ne ko moomoo ak melu waaw nanu fexe recevoir semaine bi am na lu ma ko war a wax non yéen du leen recevoir te da ngeen di ñëw tey ngeen di ñëw Ngor Jaaraama fekk ma fa bu guddi jotee ñu reerandoo ak moom yéen maa leen invité bu guddi jotee ñu reer 24 tey nee nag bu course bi jeexee ku turfis yëpp moo leen invité Ngor Jaaraama dîner tey léegi nag dîner boobu yéen boo leen paree invité naa leen ci ñëw leen mu gisee génn tey waaw jeex na waaw tegal Pape Diouf bu bees bi mi mooy Omar Bao
sànq li ma wax rek bàyyam modérateur la. bàyyam dafay boole. waaye moom tamit ku baax la moom ma jóg peex mi. bari valeur lool. mbokk yaayu maar borom bàyyi peex mu ndaw. fas yooyu ma lim nag Omar Ba woo ko moom ay El Capo ay Aminou Ouma ay Lugolo ay. yooyu. yow tam man El Capo kii rek laay topp El Capo rek laay topp. barki ay fas da ngay dem di ko seetaan. mais man Omar Ba laa bëgg. Adama Ba sama xarit. tey bu la recevoir koo yore loon bor sa koñ woo ko ne maa ngi dem ñëw fay la Omar Ba bu la wóoloo koo yore loon bor woo ko téléphone ne ko maa ngi dem ñëw fay la bu ma Omar Ba bu ma gisee Omar Ba dama naan allo yore loon naa la ñaar fukki junni baareel maa ngi ñëw mayga bi ma ne borom mayga bi ñaata laa la yore loon boutique bi ñaata laa la yore ñëpp dama leen dox ñu ne ma tax ma ni ma dem ñëw dem dikk fay Omar Ba wala jàmmam yàgg. waxam nu róowul ak sax jëfam. Omar du waxtu bi. ayca jërëjëf Babacar Mar ba léegi rek ñu ngi ci suñu reportage bi nga xamante ni moom la leen defal ci ouverture saison 2023 2024 ñu ngi nii nag di jaar AIBD nag dafa nekk partenariat ak seen course di jàppale seen course ci wàllum liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey jëmale ko ci wàllum course hippique ñu ngi nii nag route bi moo jëm AIBD ginnaaw bi ñu wàccee péage bi bu nekk liggéey bu amam solo boo xam ne liggéey nañ ko fii tamit dañ ci remercier bu baax a baax son excellence président Macky Sall vision bi nga xamante ne am na ko fii liggéey bu rafet bi nga xamante ne liggéey na ko ci AIBD waaye jël ko teg ko ci loxol jàmbaar ji Abdoulaye Dieye gis nga aéroport international Blaise Diagne ñu tuddee ko Blaise Diagne nekkoon kenn Sénégal nekkoon kenn koo xam si ne Sénégal dutuñu ko fàtteeti ci ay jëfam ci ay siggil nit ku ñuul daru nit ku ñuul ci siggil Sénégal fépp ci àdduna bi moom Blaise Diagne moom la ñu dippee aéroport bi mu nekk aéroport international gis nga ñu ngi ni jëm si aéroport bi route bi moo jëm si aéroport bi gis nga ñu ngi koy aménagé ba mu rafet kii bi terre bi moo nekk ne ba kii bi autoroute kii bi train express bi moo nekk ne moom tamit travaux yi presque àgg na presque li ci des bareetul léegi nag boo jëlee BRT bi mën nga koo jëlee fee fi nga xamante ne mooy ville mu indi la ba AIBD mu nekk loo xam si ne lu ama am solo la ndaxte réew lu ko mën a doxal mooy trafic bu am solo mooy trafic maanaam su transport bi baaxee rek bu transport bi baaxee su transport bi sakkane su transport bi baree su transport bi yombee réew ma day daal di développé ci ay simili yu gaaw te loolu nag ki la commencé dugg nii ñu ciy gërëm bu baax a baax son excellence président Macky Sall gis nga ñu ngi ni dugg AIBD gis nga ñu ngi jàkkaarloog moom day dem ba ci aéroport bi inauguré nañ première phase bi gis nga moo nekk gare bi nga xamante ne mooy gaaru AIBD bi inauguré nañ ko mu ngi nele mu nekk lu am solo liggéey bu am solo le gouvernement bu Sénégal def fii waaye nag suñu waa ji Abdoulaye Dieye bi mu ñëwee da ko yokk waaye wàññiwu ko bi mu ñëwee da ko yokk waaye wàññiwu ko lépp lu nga xam ni lu baax la luy jëmale Sénégal kanam la lu baax la ci aéroport Sénégal yi rek Abdoulaye Dieye teg na ca tànkam taxaw na ca taxawaay bu am solo waaw gis nga fii mooy engrais plein bu ñu dee dem Makka fii la gars yi demee Makka engrais plein mi ngi noonu engrais baa ngi nii fii la gars yi demee Makka booy voyage nag ñi ngay jaar fii ngay demee terre baa ngi ne léegi mu pare terre bi moo nekk nii léegi mu pare waaw aéroport mi ngi nii booy dem fii ngay dugg mais bu fekkee nag da nga jëm direction générale fii Abdoulaye Dieye nekk fii la waaw fii la direction générale mi ngi nii fii la Abdoulaye Dieye di nekk mu nekk jàmbaar hangar mu nekk ne vraiment liggéey na liggéey bu am solo ci AIBD bi ñu ko fi teg liggéey yàggul waaye macha allah Abdoulaye Dieye mi ngi liggéey bu am solo. soo demee si aéroport international yi nekk si àdduna bi yëpp nii la ñam boo demee tey Charles de Gaulle Étoile ca France
da ngay wàcc si métro bi yéeg dugg yor sa valise yéeg dugg dem si avion bi dem enregistré def embarquement loolu nag mu gis Europe gis ko fépp loolu président Macky Sall bëgg ni fii Sénégal léegi da ngay taxaw jël sa valise génn sa buntu kër jël sa taxi mu yóbbu la ci BRT bi mu jël yóbbu la si TER bi nga jël TER bi mu indi la fii AIBD ci tarif bu am solo nga ñëw AIBD jëli sa valise dem le temps que ngay jël benn oto di ci fay 20 000 wala 25 000 wala 30 000 wala nga di ko defal carburant muy la carburant bari boobu léegi nag am na bus boo xam si ne am na train boo xam si ne chaque jour day ñëw fii di dem ak a ñëw di jaabante train di jaabante mu nekk lu am solo luy jëmale Sénégal kanam encore une fois kon loolu tawfeex la xéwal la macha allah tabaarkalla yàlla na gën a yokk c'est très important waxoon dara mais dëkk yi nga xamante ni ñoo jege TER bi yëpp tey ku ci mel ni Diamniadio TER bi day ñëwaale ba Diamniadio day ñëwaale fii Sébikotane ñëpp dañ ci mën a dugg ba fii wàcc dem ba booy jëm Thiès sax mën nga cee dugg ba fii nga wàcc sa arrêt jël oto dem Thiès su la neexee loolu lépp nag liggéeyu son excellence président Macky Sall la nekk liggéey bu am solo vraiment macha allah. ci ñu daal dem hippodrome Ndiamacodou Diop tey ouverture saison 2023 2024 tey dimanche 24 décembre suñu fa jógee nag dem ngoo jaaraama reer yi feetu wala daal course ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ci seen bu mag bi nga xamante ne moom la ñuy wax seen course seen boog sa Madiop Bay Peex Babacar Mar ay ca ñu dem Thiès. ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu na ca ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas mu rafa dike taxaw ni la jàkk bul dem way toogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay la ba li fas taxul la fas a raw raw nga ca kanam ku la seenu ca ginnaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam ñun tey ñu ngi nii di dugg si hippodrome El Hadji Mamadou Diop bu Thiès kay tey ñu fas yéene fi am na course bu neex tey gis ngeen ne hippodrome baa ngi fees del ñëpp ñëw nañu gars yi dañoo namoon course ñëpp agsi nañu gis ngeen hippodrome bi mi ngi fees del tey gis naa fi gendarmerie escadron bi sax monté bi nga xamante ne ñoom dañuy yëg ci kaw fas yi ñoom ñëpp ñëw nañu tey ñu ngi fii ci hippodrome El Hadji Mamadou Diop bu Thiès kay tey daal foo sànni mbattoo rek mu tag vraiment tey yaakaar naa dañu am course bu am solo sax tey dañu am course bu am solo daañu am course bu am solo. yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane. dama ni Bathie Diop moom jaane moom la koy moom mawlud Bathie Diop a xam fas. bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane. yaa doonu sa nijaay Diop a Codé Diop Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara. bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane. dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek mbaa nga bëgg a bokk kenn boona wala sa fii di xasan. waa ndeysaan amateur yi solo nañu waa dama tur fis yaa ngi taxaw joke yaa ngi cëppi fas yaa ngi mise entraîné wu ña ngay ñaxar fas yaa ngay ñaxar ay waay Samba waay amateur yi sañ seen waay tey course waay sunu cosaan waay tey course nit ñee ko bëgg tey ñu ngi si hippodrome bi maanaam ñi nag ñoo nekk des tambours yi nga xamante ni tous les dimanches ñoo fi nekk ñu nekk si yoo xamante ne suñu ay nit lañ bokk nañ ci ñoom sama gars yi ñu nekk noonu xaamu ni sama gars yi ziar naa sama gars yi ziar naa dama ñëw dox ko ñaari loxo dëgg entraîneur xam ne moment bi ngi nii Babacar Mar entraîneur waaye kii ne Lambo Var ñu ngi nii ziar naa mais sama gars yi ziar naa dëkk yi bàyyi si am baax
ñu ngi ziar bi tous les possibles. possible avec Aminou Oumar wala le 7 Aminou Oumar rendez-vous kees avant jóg le 7 dañ ñoo xamee jaaxal déedéet voilà ki lii baax la mais gis naa expert bu nekk ci état bu garaaw dama ne bu ñu wax expert xoolal Aminou Oumar la ñu wax comme expert Aminou Oumar nga Aminou Oumar la ñu xam xoolal instant Aminou Oumar mais baa ngi nii waaw d'accord xam nga man gisaguma Aminou Oumar mais li ma mën a gis laa la mën a wax tey cee tool ba nga nekk dama gis expert nekk ci état boo xam ne dama jaaxal non bu ñu wax expert soo bëggee ñu wax man ak man dama laaj Aminou Oumar lu fi xew lan la Aminou Oumar léegi Aminou Oumar fu mu toll waaw après bu ñu comprendre dama la ci lii baax la waaw ci li baax la ñii duñ xalaat kon rendez-vous ci kanam mais Babacar Mar li nga gis moo nekk box yi nga xamante ni dañ ko jënd importé ko jëlee ko France indi ko te box yi ba léegi doxagul box yi nag mi ngi nii ay box yu bees defal nañ ko bâche ba bâché ko ça c'est très important lii war nañ tamit course mi ngi dox ay jéego mi ngi avancé lu am importance la lu am importance la war nañu course mi ngi avancé macha allah box yaa ngi gis nga ko mu nekk ay box yu bees mu nekk ay box yoo xam te ne Camara kay seede moom mooy Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane e dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek mbaa nga bëgg a bokk kenn moo la wala sa fii di xasan waa ndeysaan amateur yi solo nañu waa dama